kàddu yi moom mën naa bañ a bari ndax du weesu sant ndax comme li may faral di waxee yitte jépp ñun dañ ko war a def ci le 8 waruñoo nekk sax di communiquer ci leneen ndax suñu jëmm yi amul solo li ñu daj amul solo parce que lu ñu daj rek Bonjour et bienvenue sur notre chaîne YouTube. Abonnez-vous et cliquez aussi sur la cloche de notification pour ne rien rater. Partagez la vidéo avec vos proches. En tout cas daal man li may wax ñëpp di ko wax tous les patriotes mooy ku doon jàppale président Ousmane Sonko di jàpp benn na nga jàpp fukk ku doon jàpp fukk na nga jàpp téeméer ndax tey la ko gën a soxla. dëgg la li ma wax rek Pastef dama ci tey laa ciy doog a dugg damaa jàpp ne bi ma génnee prison laa ciy doog a dugg ndax maa ngi doog a xam dëgg-dëgg patriote ci biir kaso bi ndax solidarité bi ndax taxawu bi ci ñëpp kilifa ga gën a kawe ba ci gën a suufi ku ne fekk na ma fii ci kaso bi kon man su fekkee gor laa man lu ma doon def benn dama ko war a def fukk engagement bu ma amoon dafa war a yokk ndax lii tey jii di dem kaso président Ousmane Sonko daf ñoo waxoon dem kaso mooy li ci gën a ndaw ñu dégg mu wax ñu ko ñu ñëw jël engagement bokk ci biir mbir bi kon ñun lii du dara li ci gën a ndaw moo ñu dal du dara parce que combat bi moo laaj loolu maanaam défendre président Ousmane Sonko jar na tëdd fii 1 an. dëgg la. Bonjour et bienvenue sur notre chaîne YouTube. parce que ñi koy xam Abonnez-vous et cliquez aussi sur la cloche de notification jabaram moo pour ne gën rien seen rater. jabar ay doomam moo gën Partagez seen la doom vidéo avec vos proches. ñooñu noonu dallu président Ousmane Sonko leen gën kon dama ne képp koo xam ne ab patriote nga di ab waxkat boo choisir bañ a défendre président Ousmane Sonko sa affaire la ñun ñoo choisir ne dañ koy défendre te luñ ci góobee dañ koy gar. dëgg la li ñu dugal fii réttiwuñ ci dara méttiwuñ ci merewuñ ci kenn parce que dama gëm ne man dëgg moomu dugal fii tooñu ma kenn pour dugg fii